أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بصفر فتكفيني البلوى بتلك وهاسه وتتحفني في العلم كل المدارك وتكفي شرور الإنس والجن كلهم تضيء بيض الماء من كل حالك. mbokki groupe Baye point asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di nuyu mboolem borom xam-xam yi ne ci groupe bi ak mboolem taalibe Baye yëpp fu ñu mën a nekk di jiital ci nuyu beeg siyaare boobu sunu xalifa ñaanal ko yàlla fan wu gudd lool wu ànd ak wér ak sunu imam ak sunu porte-parole ak mboolem njaboot Mawlana Cheikh Ibrahima Niass gi yëpp. di nuyu waale it mboolem taalib Mawlana Cheikh Ibrahima Niass yëpp bal mboolem jullit yëpp. ñu ñëwaat ci suñu leeral ci yenn mbir yi nga xamee ne ñenn ñi nga xamee ne ak njuumte dal na leen ñu ngi koy wax di ko layee ci ay waxu Baye jàpp ne mbir la yoo xamee ne ñoom la Baye doon joxoñ. tey nag dañuy ñëw ci ab bayit boo xamee ne mu ngi ci saari man waslal xawaani ñenn di wax ne Baye de moom mooy qablal baraaya waaye ñu tudd benn waaye ne mooy muxtaarul baraaya. loolu nag tax ñu am nuñ ko layale ak nuñ ko dëggalee ndax lu tax ñu ne daf ne fa huwa muxtaarul baraaya qabla takwinil kiyaani barasat xadratu taha qabla takwinil makaani walaw umrun tawilun qabla taqdiri zamaani. bàyyi nag ne innani qabla al baraaya hubbu shuxlul janaani. saari man waslal xawaani fala woy ba commencé bàyyi wax na ci woyo ba ne taaliyan sabaal masaani aynaha in xaqa xaqin taaliyan sabaal masaani. ñu ne muxtaarul baraaya moomu moom mooy ki xam sabaal masaani te ñu ne loola moom mooy fatihatul kitaab. ñu koy layee nag ne Cheikhu Tijaani moo waxoon ne isa jaa al muntasiru yatlubu min asxaabina al fatihata. ñu ne Cheikh Tijaani moo ne ki ñuy xaar bu ñëwee dana xamal suñ taalibe yi fatiha. ñoom noonu lañ ko firee maanaam ñoom dañ ne Cheikhu Tijaani moo ne ki ñuy xaar su ñëwee yatlubu dana xamal lañ wax lañ ko firee ñoom ne dana xamal min asxaabina ci suñuy saxaaba yi alfatihata fatiha. te ñu ne kooku nga xamee ne moom mooy muxtaarul baraaya moomu mooy ki nga xamee ne moom la Baye wax ne mooy ki jàng sabal masaani kon mooy ki ko xam te moom moomu rek moo fi xamle fatihatal kitaab. fekk wax ji njumti yu bari la. li ci njëkk rek mooy isa jaa al muntasiru yatlub min ashaabina al fatiha. loola Seydina Cheikh mu ngi ko wax waaye benn téere bu ñuy wax ifaadatul ahmadiya moom moo indi wax jooju. la ko waral nag dañ doon waxtaan ci mbirum mahdiyu. Seydina Cheikh wax ne mahdiyu moomu ngeen di xaar de su ñëwee dana sàkku ci sama taalibe yi fatihatal kitaab mooy dana leen sàkku ñu ñaanal ko wala boog dana jël ci ñoom tariqa tijaan. mu gën koo leeral feneen ne al mahdiyu minna wa sa yaqusu tariqatana mahdiyu ci ñun lay bokk te dina jàpp suñu tariqa. kon nag isa jaa al muntasiru yatlubu min asxaabina al fatihata mooy isa jaa su dikkee al muntasiru ki ñuy xaar yatlubu dana sàkku duut dana xamal. yatlubu dana sàkku min asxaabina bàyyeekoo ci suñuy saaba yi suñuy taalibe yi lu muy sàkku ci ñoom xanaa fatihatul kitaab. kon mahdi yu moom mooy ñëw sàkku ci taalibe tijaan yi nekk tijaan
waaye duut dafay ñëw pour xamal leen leneen. bu fekkoon dafa namm loolu konoon dafay wax ndax Seydina Cheikh dégg na arab du wax yatlubu wala kon bu ne yatlubu danaan li asxaabina waaye du wax yatlubu min asxaabina. kon nag loolu wax la joo xamee ne amul lu koy dëggal ci anam googu. xablal baraaya googu nag dafa am ñoom luñ koy waxee ne kon nag seen waa ji moom mooy xablal baraaya moom mooy muxtaarul baraaya seen waa ji moom mooy muxtaarul baraaya Baay Ñas moom mooy xablal baraaya. ñoom nag ñu ne baraaya mooy jumlatul arwaax jumlatul asbaax demit ci lañ koy firee waaye fekk baraaya ak waraa ak anaam ak xalqu ak naasu yépp mën nañ koo bokk firi rek ci ak mbëmbëstal waaye benn bu ne am na jagleeg boppam goo xamee ne bokkul ak morom ma. su fekkee da ngay dem ci maarifa foo fekk ñu ne baraaya rek lañ ca nam mooy roxo yi kese nga xam ne kooku mu ngay junj xadraab nubuwatu waaye waxatut ñeneen ña. bu ne waraa rek kooku mu ngay junj xadraab wilaayatu waaye waxagut ñeneen ña. su yegsee nag ba nga xamee ne ñëw na ne anaam kooku dal dinay dajale mbooleem loo xamee ne rek mbindeef yi yépp la. xalqu gën koo yaatu naasu nag dafa jagoo ci nit ñi kese. Baay Ñas nag kon bu ne inna nii qablal baraaya lu njëkk baraaya di xam lu njëkk baraaya mooy lu njëkk ruux yi di xam xubbuhu bëgg ko moom kan moom mi nga xamee ne mooy muxtaarul baraaya suxlul janaani mooy sama soxlas xol. ku nekk xam na ne yàlla bi mu nekkee ci kënsu lam def njëkk a def mooy dafa bëgg bi mu bëggee doora amal kon bëgg googu moo jur ruux yi am. kon nag bàyyi la bëgg a wax ne bi kan si yeetin aw kuntu googu mu njëkkoon di wax. su ko defee nag kon nga xamee ne bàyyi moom ki muy tagg moom mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom mi nga xamee ne moom moo di ki nga xamee ne mooy muxtaarul baraaya. ndax baraaya moom mooy ruux yi kese ba nga xamee ne dugguguñ ci jëmm te ka fa nekk tànneef ci mboolem ruux yooyu mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. léegi nag ñu andi aw lay woo xamee ne Baay Ñas radiyallahu anhu mu ngi ci doon tagg Seexu Tijaani naan ko kutimta fi xadaraatil xaqi laysa siwal muxtaar yudrika la insun wala malaku. ñu ne foofu seen waa ji la Baay Ñas doon wax nuñ ko layalee ne moom la Baay Ñas doon wax ñu ne parce que Baay Ñas su fekkee moo taxaw malakoot suy wax du wax ca bu moy ak ba nga xamee ne moo ne ca kanamam dina suut kon waxut di tibbee ci gannaawam waaye day tibb ci kanamam. loolu ak njumte la ndax kat ku ne xam na ne haahut laahut malakut jabarut naasut bu fekkee nga koy konte xam nga ne naasut moo ci gën a faree suuf te xel rek nangu wut ki nga xamee ne yaa ko xilif ngay sàkku ci moom dara. kon dëgg-dëgg su fekkee nga xamee ne malakut moo gën naasut te loolu moom mooy li wér kon Baay Ñas du xaaraani ci fa nga xamee ne moo ko war a tibbal. Baay Ñas mi war a tibbal malakut mi war a tibbal naasut du ñëw ci naasut toog ci malakutam ba di leen xaaraan ndax hadiis ci dafa wax ne irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. na ngeen yërëm ñi nga xamee ne yéena leen man mooy yéena leen sut ka leen sut yërëm leen. kon Baay Ñas suy wax di dagaanu dara mu ngi koy dagaanoo ci maqama bu ko faree kaw waaye du ko dagaanoo ci maqama bi nga xamee ne moom mooy bi faree suuf. ñu ne nag kon Baay Ñas lam bëggoon wax ca kooka moom mooy seen waa ji ndax moom rek mooy ki nga xamee ne moom mooy muxtaarul baraaya. ñu firee ko nag ne Baay Ñas daf ne kutimte fi xadaraatil xaqi dañ laa nëbbu ci xadaraay xaqu yi laysa siwal muxtaari te kudut muxtaar yudrika xamut fa dara moo di ne maanaam moom mooy muxtaar ba fa xam dara ci firin boo xamee ne bu juunu la. Baay Ñas Seexu Tijaan la doon tàgg foofu ne ko yow de kutimta na béef na la yow Seydina Cheikh
fi xadraatil xaqi ci xadraay xaqu yi te laysa siwal muxtaari ku dut yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy muxtaar yu dirika xamut la te foofa laa insun wala malaku ku ñuy wax jinne ku ñuy wax nit kon ak ku ñuy wax malaaka xamut la fa ñu ne malaaka wala ñu ne jinne moomu ak nit duhut ay jëmmu waaye ay borome xam-xam lañu maanaam xam-xam la waaye duhut jinne wala waaye duhut ay jëmmu waaye fekk ñoom ñoo firee loolu waaye moo Mawlana Cheikh Ibrahima Niass moom waxul loolu ndax jinne ak nit ay nekkteef lañu te alquran wax na ko yaa ma'asharal jinni wal insi in istata'tum an tanfusu min aqtaris samawati wal ardi fanfusu kon nga xamee ne ñoom ay mbindeef lañu kon nag su fekkee nga xamee ne danga bëgg a xool da ngay xam ne xadraatul xaqi boobu ñu bëgg a wane ne seen waa ji mooy xaqu kon moom mooy muxtaarul baraaya njumte la xadraatul xaqi moom mooy ñëpp ñi nga xamee ne ay xaqaa'iq lañu ci xaqu bu njëkk boobu nga xamee ne moom mooy saatu ak mboolem ay xaqaa'iqam Seydina Cheikh moomu nga xamee ne moom mooy kat mu foofa te Baay Ñas waxa firi na loolu feneen wax na ko ci ak ñaanam bi muy def tawassul bi xaqiqatil muhammadiyati wa bi sirriha Baay Ñas wax na foofa noona bam ne allahumma inni as'aluka bima waarathu alxaqiqatu almuhammadiyatu wa bil xaqiqati almuhammadiyati wa bi sirriha almaktumi wa bi sirriha kon ko yàlla maa ngi lay ñaane ca la xaqiqatul muhammadiya hambu muy saatu ak xaqiqatul muhammadiya ci boppam ak secret xaqiqatul muhammadiya bi nga xamee ne mooy maktum te moom mooy ahmadiya ak secret xaqiqatul muhammadiya te moom mooy ibrahimiya kon nag na leer képp koo xamee ne nekk nga ko xam mu wóor la ne Baay Ñas radiyallahu anhu ba muy wax muxtaar duwul kooku lay wax ndax Baay Ñas wax na feneen ne fa huwa muxtaarullahi faxtaaruhu waxtaara li nuuri kulla aslin asili xam nga ne duhut kooku lay wax na feneen ne ko ala albis ubayda baana uryaan qubayla la aydi yaa muxtaara adnaan nanga may njaam si yére bum sol ci feet gile yow mi nga xamee ne yaay muxtaar mi bokk ci adnaan xam nga ne duhut ne yow moomu wax ne yaay muxtaar yow yaay muxtaarul adnaan xam nga loolu kon waxut la wa innaka muxtaarul ilahi wa malja'ul awaalimi min jinnin qafiyin wa min insi wax na loolu wax ko yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko yow yaay muxtaar mi nga xamee ne yow yaay wéeruk mboolem aalam yi moo xam ci jinne juy nëbbu ak nit yépp yow yaay muxtaar kon xam nga ne yow waxut la kon wax na ko feneen tamit ne ko salaatun ala al muxtaari min ali haashimin muhammadin il haadi muniiril abaatixi kon xam nga ne kooku waxut la ndax yow bokkoo ci alu hashim kon ka muy wax dëgg-dëgg moom mooy ki muy tagg Baay Ñas buy tagg mu ngay tagg yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam waaye duut koo nga xamee ne xamut sax ba muy jóg fu mu war a xaw ba làmbatu ba yàlla dajale ko njëriñ mu jëriñu ci war a delloo mbattu li ci fam ko dellu fa mu tànqee waaye bëgg koo nga wuuf ne moo ko moom loolu lim koy jural du nekk ak ngëneel kon toppil Baay Ñas ak képp koo xamee ne bëgg nga njëriñ topp leen Baay Ñas ndax mboolem njëriñ kat ci moom la nekk woykatu olof ba dafa waxoon ne jëm ci foo xamut jiital ku xamut fa yow tiital waaju xam lañuy jiital waaja moo da Cheikh Baay Ñas ak qadrihi wa miqdaarihi al-azim